tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Lac de Guiers 2 di akum mbër bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal ci coowal trafic de visa bi nga xam ne dañ ko ci doon tudd donte daal dina ciy fay lu tolloog 54 millions de francs CFA. waaye boo moytut li ni mel du tee ñu daal di koy tëj lu tolloog ñaari atu kaso ci réewu Sénégal lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne démb ci procès bi nga xam ne moom lañ doon amal ci jëmm kookee di Lac de Guiers 2 ak 18 sénégalais yi nga xam ne dañ koo daal di jiiñ que ne dalee naa daal di triyande te li ni mel ñu ko doon amal ci biir tribunal correctionnel bu Pikine Guédiawaye si li ni mel kookee di Lac de Guiers 2 ginnaaw ba mu daan jàkkaarloog juge bi nga xam ne moom moo ko doon àttee daa jibuloon ay kàddu daal di wax que ne nangu na que ne moom la 18 personnes yooyee jëloon seen xaalis daal di leen koy jébbal ngir mu daal di leen di dimbale ñu daal di génn ci réewu Sénégal ne xaalis boobee moo ngi toll ci 54 millions de francs CFA waaye nee nag ginnaaw ba mu encaissé 54 millions de francs CFA yooyee da koo jëloon daal di koy jébbal Abdou Salam Diagne mi nga xam ne moom moo waroon a jël 18 personnes yooyee daal di leen di yóbbu Europe ndax ne moom en réalité intermédiaire rek la waaye kookee di Abdou Salam Diagne moom moo waroon a yóbbu 18 personnes yi. donc ne moom moo encaissé 54 millions yi waaye ne laalu ci dërëm lekku ci dërëm. ba tey si li ni mel ci biir procès boobee kii di maître Omar Kassé mi nga xam ne moom mooy représenté 18 sénégalais yooyu nga xam ne dañoo daal di lekk seen xaalis. lenn rek la doon sàkku te moom mooy ñu daal di baral procédure bi ba 54 millions yi nga xam ne Lac de Guiers mbër daal dina koy déposé biir caisse de dépôt et consignation 18 personnes yi muy représenté ñu daal di si jot nu mu gën a gaawee. ba tey ci biir procès boobee tamit procureur de la république moom lu muy sàkku jëmale ko ci juge bi nga xam ne moom moo war a daal di àtte moom mooy ñu daal di jël ñaari atu kaso daal di koy teg ci ndodd Lac de Guiers 2 ndax ne kookee di Lac de Guiers 2 référence la war a doon ci réewu Sénégal ñu bëri dañuy roy ci moom donc warta amal jëf ju ñaaw joojee. ginnaaw li ni mel tamit juge bi nga xam ne moom mooy àtte mbir mi daal dinay xamal sénégalais yi que ne le 22 avril 2025 bi ñu jëm si la namm daal di joxe verdict jëmale ko ci coow loolee. ginnaaw li ni mel ci di Babacar Touré Kewoulo di ak journaliste d'investigation bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab Jean-Baptiste Tine di ministre de l'intérieur daal di jël ndogal daal di dakkal contrat jëmale ko ci lu tolloog 312 policiers yi nga xam ne dañ doon liggéey ci biir police nationale. ci li ni mel kii di Babacar Touré Kewoulo ne en réalité ñu Jean-Baptiste Tine di ministre de l'intérieur jël ndogal daal di dakkal contrat buñ amoon police nationale ne duñ ay policiers waaye ne ay adjoint aide à la police nationale lañ te ne. lu sabab ñooñee président Macky Sall tabboon leen daal di leen di def ay agent ñu daal di jege police nationale di leen daan dimbale moom mooy que ne ci événement mars yi daan am ci réewu Sénégal askanu réewu Sénégal dañoo songoon caserne Samba Diéry Diallo nee na ginnaaw bu événement yooyee passé si la kookee di président Macky Sall génn daal di tëkku askanu réewu Sénégal daal di leen di xamal que ne li amoon ci réewu Sénégal dootu fi amaat ba noppi daal di recruter lu tolloog 312 agents daal di leen di def ay adjoints volontaires aide à la police nationale daal di leen di signer contrat bu toll ci 4 ans ne contrat boobee nag ñoo ngi ko signé woon en 2022 ginnaaw bañ accès en 2025 si lay daal di jeex te ne li ni mel nag moom moo sabab kookee di Jean-Baptiste Tine di ministre de l'intérieur daal di dakkal contrat boobee nga xam ne président Macky Sall da koo signé woon jëmale ko ci 312 agents yooyee nga xam ne lu leen taxoon a jug moom mooy bis bu manifestation amee ñu jàpp askan wi di leen daan dóor di leen daan toroxal ndax président Macky Sall da leen a digoon que ne bu fekkee ne assuré nañ mission boobee comme il faut lu leer ba am moom mooy que ne après da leen di def ay policiers. ginnaaw li ni mel président bu collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire et financier daal dinay jël ñaari ndogal yi nga xam ne du neex lool ci kookee di Farba Ngom si li ni mel président bu juge d'instruction bu pôle judiciaire et financier
dafa daal di joxe ndogal ngir ñu daal di amal ak ordonnance de saisie jëmale ko ci ay bien wu kookee di Farba Ngom maanaam dafa daal di joxe ndogal ngir ñu daal di jël ay moomeelu kookee di Farba Ngom si li ni mel juge bu collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire et financier dafa daal di wax ñu daal di nangu akub compte bancaire bi nga xam ne Farba Ngom moom moo ko moomoon te compte bancaire boobee nekkoon ci banque bi ñu dippee NCA waaye tamit président bu collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire et financier dafa daal di joxe ndigal ngir ñu daal di nangu lu tolloog 11 terrains yi nga xam ne kookee di Farba Ngom amoon na ko ca Thiès Rufisque ak Mbour. waaye ci mbir moomee nag ginnaaw bu président bu collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire et financier jëlee ñaari ndogal yooyee avocat wu Farba Ngom yi dañoo daal di contre attaqué si daal di song ndogal loolee nga xam ne président bu collège des juges d'instruction jël na ko ci biir chambre d'accusation bu nekk ca pôle judiciaire et financier waaye tamit ñooñee daal di nañuy dugal akub caution bi nga xam ne seen client bi di Farba Ngom jébbal na leen ko ca biir pôle judiciaire et financier ba noppi daal di dugalaale benn demande de liberté provisoire jëmale ko seen client bii di Farba Ngom waaye tamit avocat wu Farba Ngom yi yemuñ ci li ni mel ndax daal di nañuy dugal benn demande d'expertise médicale ngir ñu daal di saytu seen wér-gu-yaramu client bii di Farba Ngom ndax ñoom ne kii di Farba Ngom dafa daal di tawat bi nga xam ne mayu ko ñu daal di koy tëj ci kaso bi. ginnaaw li ni mel son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nay jël ndogal daal di tabb ki nga xam ne moom moo war a daal di remplacer Pape Madane Ndour mi nga xam ne moom moo nekkoon chef de cabinet ci biir gouvernement bi. si li ni mel kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kum jël ndogal daal di koy tabb mu daal di nekk ak ministre conseiller daal di nekk chef de cabinet war a nekk ki nga xam ne moom moo war a remplacer Pape Madane Ndour du kenn ku dut Abdoulaye Baro. ginnaaw kookee tamit kii di Fatou Diané Gueye mi nga xam ne moom moo fi nekkoon ministre de la femme de la famille du genre et de la protection des enfants ci régime président Macky Sall ginnaaw ba régime président Macky Sall nërmeeloo tabbaat nañ ko ngir mu nekkaat agent ci biir agence nationale de la statistique et de la démographie. lu kookee di Fatou Diané Gueye daal di dellu fi mu daan liggéeyee avant mu daan intégré régime président Macky Sall moo ngi am ñaari yoon ndax kookee di Pape Malick Ndour ci agence nationale de la statistique et de la démographie la doon liggéeyee avant mu doon intégré régime président Macky Sall waaye ginnaaw ba régime président Macky Sall nërmeeloo dafa delluwaatoon dem di liggéey comme agent ci biir agence boobee. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.